waa ji ab enseignant la bu doon dem seen dëkk affaire couvre-feu bi fekk fa mu tëju mu xëy suba rek fekk benn appel en absence ci portable am woo ba mu woo waaje nag indil ko ay problème déglul ña waaw jamonoy confinement bi depuis fin mars dem suma dëkk ba am 3-4 jours une semaine ñibbi si far confinement bi fekk ma fa couvre-feu bi fekk ma fa benn bés rek laa gis appel en absence suma téléphone wootee ca numéro ba am kenn ku ma wuyu ku góor doon ma wooyee beneen tur ma ne ko sëñ bi de dangaa juum kon de sëñ bi maa ngi jéggalu baal ma àq ma dem bay raccroché mu ne ma waaw waaye ku ndëgam yow léegi yàlla def na woo nga ma dama bëggoon rek nga jàppale ma ndax fi mu ne ni dama tàggatémbe maa ngi ci biir àll bi nii ndax dañ maa yónni woon matériel construction ma ñëw ba ci àll bi di war a ñibbi si ma paan léegi nag suma crédit jeex moo taxoon ma doon lambatu suma xarit bii nii ndëgam jot naa la nag te man yoratuma crédit bëgg naa rek nga jàppale ma wool ma suma kilifa bi ma yónni xamal ko ne de guddee gi de dama guddee ci àll guddee gi dara taxu waral ko lu dul paan booba laa ko ne jox ma numéro ba mu jox ma numéro kilifaam googu muy wax ci laa woo ni kilifa ga kooku ne ko de am na sa taalibe de boo xam ne nee na da nga koy yónni woon matériel construction waaye dafa paan ba muy dellu si looloo tax ba léegi gisoo ko góor gi rafetlu li ma def ma ne ko waaw man de bokk jullit rek laa doon jàppale pare naa ca waaw ñu toog ak diir góor gi woot ma ba léegi noonu geste boobu nga def keroog daal wax dëgg yàlla maa ngi koy rafetlu lool te def mel ni loolu jafe na léegi ci nit ñi niroo na ne ku jiw nga ku gëm yàlla nga ndax lii nga def ku gëm yàlla rek koy def sa mbokk jullit bu nekkee ci problème daal da nga koy mën a jàppale rek ñu def 2 semaines mu woo ma di ma nemmeeku di waxtaan ak man ndëgam nee ne kilifa diine la dafa yor ay daara ci dëkk ba mu nekk baat ba buy wax itam da ngay sentir ci moom benn genre yiw te ne ma léegi daal yow wax dëgg yàlla def naa la ni ma def sama doom yi léeg-léeg mu woo ma ñu saafante mu jox ma ay ñaan jox ma ay tegtal jox ma ay ndigal ay conseil kon loolu def nañ ko daanaka ci confinement bi yëpp léeg-léeg woon na ma ñaari yoon di ma digal ay sarax ay sondel ak ay yooyu noonu sarax yi ndaw yoo xam ne jafewul pour ñu dindi ko su ko defee ma génnee ko rek benn jour mu woo ma ne ma yow de xam naa ne maa ngi lay defal waajal ay ñaan yoo xam ne daal wax dëgg yàlla bu soobee yàlla daal dinaa la ko defal ngir sa liggéey gën a mën a jàppandi ma ne ko waaw ñaan de kenn du ko bañ sama papa ñu lever confinement bi man ma ñibbisi ñëw Dakar ci la ma woo benn bés ne ma man de doom man de loolu ma la doon wax yow ci ñaan yëpp li ma la war a defal yëpp defal naa la ko léegi moom lépp yemb na pare na ndax dinaa la yónnee ndaw mooy suma taalibe bi ma gën a wóolu moom laay yónni mu indi la yi ma la defal ci ay ñaan waa ji benn jour mu woo ma ne ma waajaa ngi si yoon bi waa ji yegsee itam ma dalal ko mu ko dalalee mu woo góor gi ne ma waa kay kooku lu mu la jox rek lu mu la tegtal rek loolu la waa ji jox ma benn buteelu saafara ne ma bii dem moom ngir njaboot ji la kaaraange njaboot ji ndax njaboot dafay aar nangam mu ne ma beneen bi nag da ngay ànd ak moom am na fu ko war a sangoo ndax fu am ndox nga ko war a sangoo ñu dem ba booru eggu géeju benn baraak ñu daal di def loolu li mu wax bañ sàngatoo ba pare nag ca la ma woon ay mbir ba léegi suma bët gisul sax lu bëri mu ne ma lii de saaku la ay kii ci nekk ay bagages yoo xam ne yii de moom ngay sol sa njaboot ji am na ci kenn koo xam ne moom wax dëgg yàlla mu gis ci yoonu tekki mooy sa taaw wi kooku tam am na loo xam ne wutal nañ ko te mooy yére bu muy faral di sol ak mbaxana bi loolu moom dina tax ay mbiram ñoom ma leen wax baax na léegi nañ ciy jote ci la ma commencé nag ma léegi lii pour nga jot si il faut nga liimal man ne ma 2 millions xawma lan man ne kon de nekkatul sarax xanaa ci la àndi say waa ji gune ga ñu ñëw ba ci kër ga bu ñëwee ba si kër ga mu ne ma waa man de léegi comme dëggam damaa ñëw rek pour ay fan yu gàtt rek laa ñëw nag léegi bëgg naa daal balaa ma ñibbi rek ma am ku ma seet sama mbokk bu ma seet fii ca wet ga su ma demee mën naa dellu si léegi waaye bu dee damaa nar a fanaan rek naa la woo booba laa gëj a gis waa ji waaye ay woote rek laay jot nag na nga envoyé ci numéro bi Orange Money montant sangam
waaye saa yu ma waxee montant sangam rek damay daal di tàggoog sago daal il faut que montant bi ma dem wuti ko. dama koy wuti nu ma koy wutee damay dem di lebi rek si ñi ma xam ñi ma yaakaar leb te bu ma demee dama leen naan daal wax dëgg yàlla am na xaalis bu may xaarandi waaye dama war a dugal montant sangam. waaw te ñi ma wóolu dong laay seeti ñoo xam ne wax dëgg yàlla ils ont confiance en moi ndax xam nañ ma xamewuñ ma ay mbiri caaxaan su ko defee ñu jox ma. waaw ci noonu daal lañ nekkee man rek chaque 2 jours 3 jours ñu woo ma ne ma dugalal ñu montant sangam fu ñu ko waxee rek damay daal di jóg nag ñàkk caaxaan. waaw loolu daal moo ma indil ba tey ji au finish man jour ba may toog bay ximala ko bay mën a jëlaat conscience boobu fekk na moom 3 millions et quelques dugg na. heure boobu nag laa doog a rendre compte ne man mii maa ngi ci scandale foofu nag laa toll nii fi mu toll nii ndax ñooñu gisatuma leen ñii ma leb xaalis ñëpp ñu ngi nii taxaw léegi di ma fayeku te man a fonctionnaire bu ndaw laa rek boo xam ne fay 3 millions ñii cash yombul ci man. suma notoriété mu ngi ci yàqu suma njaboot ñoom ñu ngi ci am un coup psychologique boo xam ne ndax ñoom mosuñ dégg seen papa ci situation yu mel noonu. problème vraiment choc psychologique la ci man ndax man ñii daf maa dépassé lool sax lool ndax itam dem naa porter plainte def nañu tracé nañ woon nañ ma ne ñii de dañu yor ay méthodes yoo xam ne pour atteindre leen dafay métti ndax bu ñu ñëwee def loolu ñuy def dañuy daal di replier wu ci ay coins yu reculé. deuxièmement seen puce yi toujours carte d'identité yi ñuy for la ñuy jël rek identifier ko. troisièmement mooy seen téléphone yi c'est pas géolocalisable. nag ñi ma lebal xaalis ñooñu xam nga mën nañu toog di xaar loolu il faut que ma wut solution. fexe naa nag jaay bien man awma bien yoo xam ne rek war na mën a toll noonu benn terrain la jëndoon bu yàggul sax amagul 1 an suma dëkk moom dama ko mujj jaay pour joxe une partie suma bailleur waaye loolu doyut il faut encore chercher. waaw suma banque ba maa ngi sous prêt te fi ñu toll ni mën a guma amaat beneen rallonge. kon situation bu difficile terrièrement nelaw tranquillement parce que tout le temps ñu ngi may woo ba mu mel ni sax harcèlement sénégalais yi partagé ko avec les sénégalais nit ñi xam ne yooyu moom am na fi aussi ndax man li ma doon njort musuma njorte ne peut-être loolu mën na ma arrivé parce que bu doon plan bu gàtt dinaa ci doon mën a mais dañ ko togg ils ont pris le temps ba installer suma confiance ndax au début maa ngi doon méfier wu mais 3 mois ñu toog fa am patience boo xam ne pour installer cette confiance là en moi xëy na foofu lañ ma mënee. xëy na aussi saafara xaw ma ndax saafara bi ñu ma jox aussi moo tax ba suma xel mi ëlbatiku ba lu ñu def rek damay xabtalu dem defi ko automatiquement. loolu yëpp daal yàlla moo xam waaye daal li wóor ba wóor mooy arrivé na ma ba léegi mënut guma trouver solution ci équation bi. waaw loolu daal laa bëgg a yeggee Sénégalais yi daal dégg ko que ku ci nekk aussi am ci une expérience bàyyi ko xel incha allah.